asalaamaaleykum pro by as instant de rire comme ni ñu ko waxee rek ni ñu ko defee semaine bu jot ñu defal leen instant de rire by as nee naa la man du may lépp li muy wax dama ko fekkee as waa ji dafa am ay laadum comme sunu kër ci kër mu amee ay laadum waa jor ay laadum bi jur ay seex benn sàcc ñëw ci kër di sàcc bi di yéeg bu ngeen seetloo Pikine seen fenêtre yi day gàtt sàcc bi di yéeg benn giri xotti tubéy bi nekk sàcc bi solul jiital xam ngeen xar bu ndaw buy doog a du gis day làmp ba daj weeru yaay ji sàcc bi di raam rek benn mbote bi làmp ko rek waa ji nelaw as waa ji 8 heures suba la yeewu gis waa kër gi war ko ne ko nii di ko xool mu seen waa kër yëpp tax di ko xool ne ko loo fi def mooy dañ maa nàmp di man dañ maa nàmp rek non kii benn artiste la as artiste bi dafa dem tournée Europe 10 jours as ñibbi ne dëggatu olof ku wax mais non oui excusez-moi je ne comprends plus wolof as excuse-moi j'ai pas faim merci mu dem seen dëkk ñu toog di waxtaan ak waa kër gi as waa ji làkk français rek papa ji naan Modou mii day naka jekk réewu tubaab fii réewu tugal day soppi nit Modou déggatu olof as Modou jékki-jékki bëgg a sangu ñu ngi si décembre le 31 décembre ci guddi Modou bëgg a sangu ne yaay ji rootale ma ndox damay sangu yaay ji ne rootal leen ko ndox day sangu dëkku àll yi seen dëkk yi ndaala ci suuf dañuy gas ba mu xóot ñu dugal ndaala ci suuf ndax muy sedd ñu tànk ko ndox ci biir ndaal bi teg siwo bi Modou ñëw jël loxoom doo ko ci siwo bi ne non c'est chaud papa ji ne jëndal leen ko glace ngeen defal ko ci Modou Europe la jóge Europe day taw glace ñu jënd 1500 francs glace doo ko ci siwo bu 10 litres ba glace yëpp seey dëkku àll nag duus yi day yaatu waaw bu ngeen seetlu dëkk àll yi duus yi day yaatu waa ji dugg ci biir duus bi tëj bunt bi simmeeku wékk seen wetam jël ndox bi xëppoo ko rek papa ji yaay ji dégg kàpp rek papa ji de Modou lu muy tàccu mbaa jàmm la boo demee daa bëgg de waaye bu ñu ñëwee fekk Modou loxo yi jàppandu yiy jàpp tànk yi jàppandu xottaati mënul concentré wu xottaati la def xam nga defoon naa fi défilé de mode dama doon défilé xam nga loolu xam nga noonu défilé temps muy défilé de mode dañ demoon casino benn soirée défilé ñu dem soirée défilé bi li ma wax soirée de réel la léewu ma nag quoi en fait biñu demee ba def défilé ba pare ñu def suñu soirée défilé ba pare keroog laa xam ne xale yi jigéen ñee bëgg góor ñu def soirée ba pare service libre loon quoi à côté ñu def benn taal bu gudd def service libre benn gars yi jóge fee ñëw sol body ceene xam naa waa ji kaana la quoi États-Unis la jóge ñëw sol body cantal gars yi taxaw xam nga waaye ñëw di def service am di tibb def xale jigéen ñi commencé xëccoo kii naan sama yëf la kii naan maaka moom kii naan yi ku ko laal man na ngam tàng jékki-jékki benn gel romb la da ñëw mais waa ji buy jël nii di tibb def gel buy tibb da koy sës wee nii quoi day tibb di ko sëree nii waa ji daw waa ji bu ko nee nii xool ko daal di pousse gel bi fekkaat ko di tibbaat sa ko wee nii waaye ne ko yow li la la nii yow ay bés nekk waa ji góor jigéen la as keroog mosuma gis lii ay lan la loolu may tafee nii yow ay xam waa yi keroog non dama tiit non je te jure as li may wax nday awloo moo ko nettali nday awloo nday aw ne na paa bi dafa am 2 jabar aw bi jekk na macha allah rafet na trop aw bi xees rafet na mu dara ñaareel bi jekk am cheveux yu gudd taat yi baax fa tabaarakallah buy dox day tël ñetteel bi njool na ñuul na sew na ràgg na bu solee baa bi day mbàq fond bi ndax jeex ndax ràgg paa bi xëy rek toog ci buntu ndégam di wér as di wér rek aaw bi di gaaru waale ñaareel beeg ñetteel bi naan ne man ni ma rafetee waaye jigéen day rafet waaye jigéen tàmm na nga rafet sax sourire boo yewwoo sa alaaji kii paa bi ne ko nii kon ne wér dem ñaareel bi jóg ne man rek ci taat xool ne maa samay âge damaa na mu dara man paa bi ne ko nii koy kon ne nii ñetteel bu ñaaw bi jóg ne man rek ak sama kawlal sama digg la paa bi ne ko waaw